Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique, c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique, toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max. Un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre-service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. waaw jeeg bu tàmm fay rafetlu wuñu ko ci jeeg buy sëy jigéen dañ ko muur mu dem sëy li ñuy xaar ci moom mooy mu seeyi fa. mag ñi noonu lañ koy waxee daanaka mën nañ wax ne kooku ay yaxam la ñuy gën a séentu que muy jóge ci néegu sëyam di fay ñu delloo si waat ko parce que dañ lay bàkkee moom de léegi mu dem te loolu bokkul ci dignité loolu bokkul ci sàkk am na loo xamante nii ne lum la metti ci sa néegu sëy du fay moo koy régler mën ngañ cee jàngee ne jigéen buy fay di dem di ñëw la ko metti ba tax muy fay saa yu ñëwaatee lu gën a pire la fay fekk fay génn abandonné sa jëkkër ak say doom ak sa fi ngay sëy donc du sagu jigéen bépp jigéen buy sëy ñaan nga yàlla am fa doom muy sëy nga tiim ko say mbokk tiim ko ñu naan ko sa yaay ba mu toogee ba tey jógut nag li koy maye mooy nga toog ci sa néegu sëy lu la neex lu la metti ndax nag ñi àdduna bépp xam nañ ne sëy moom amul dara lu ci neex ci ay naqari rek mais nag yaay toog muñ ko xaar fa yàlla ba yàlla ñëw ak ay xéewalam jigéen bu bëgg a dégg baat boobu mooy ñu naan sa doom sa ndey ba mu toogee ba tey jógut kon yow boo toogee bul jóg. yow lay toggal añ di man waaw heure bi bal maa de yaa nday moo fi indi tubaab. waaw mu daa fay ñëw fi. léegi xam nga bi ngay xëy si say suba loo ma commandé du ceeb bu xonq. ceeb bu xonq. ceeb bu xonq nga commandé woon yaa nday mu ne nañ ko bàyyi mu togg ko. mu xool ba xam mën na togg mu togg ko mu avorté nag juum ko après nag mu soppi ko kii ko mu juum mu soppi ko domadaa. sama yaay sama njëlli lay jàngalaatee togg du dem ca waañ wee ci biti ndugg boppam jàngale fa togg. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw na jëkkër sama ñeeñoo ñëw na dalal jàmm ci ëttu Mor Thiam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatuñ ma rey fi mooy jaamen kër bañ a dox daje ñeeño ñëw naa faat ma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te Mor Thiam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama teint bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet.
gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max. Découvrir leen gamme C-Max. Lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der. dëgg-dëgg C-Max kenn du moom. crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux. sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. et puis di la sonal. dara nekku ci yow tamit. man kay yow laay bañ nga sonn rek. laay jàmbaabe jëkkër sama léegi pare léegi baal ma àq nag ci naaje bi. sama ñeeño ñëw na jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama ñeeño ñëw na. alhamdulilah. Mounass na nga def. C'est tubaab. ah tubaab na nga def tubaab. ça va bien. waaw tranquille. ah demagoo kon yaa ngi fi ba léegi. waaye maa ngi nii toog de. waa Mounass yow tamit defoo ni situation yi am nii yëpp mën nga koo éviter te nga toog sëy bu dee mbilim lacc rek nga génn dem fay. mbilim lacc fay mbilim lacc dem mbilim lacc mer roñ roñu dem roñ roñu ñëw jigéen du yor ji koy xorondom taasukat ba sax taasu na ko. jigéen day toog ci néegu sëyam di muñ sëy neexul waaye yaa fay muñ xaar fal dara fekk la fa. jigéen du sëye noonu yi ngay def nii ci magum jëmm nag yow tamit doo xale. monsieur Thiam daal lenn laa bëgg nga woo monsieur Kassé ñu xam fan la nekk man damaa dem sama kër yaay ñëw ñibbi si fekkuma ko fi xaw ma fan la dem. waaw monsieur Kassé dafa daw. il a pris la poudre d'escampette ndax 1-2 nga fay 1-2 nga génn kër gi day changer domicile daw te du la wax fi mu ne man nag am naa kersa woowati monsieur Kassé di ko wax quoi que ce soit ndax damaa ñaan njekk ba sonn Fatma Thiam mais bu doon def lii sax ma wàcc ko toogal sëy te yow li may bañ a tudd yow bëggoo ko. te nag bu ko tudd. man kay tudduma ko. falaa yam na. bu fekkee nii tamit. yow yaay dimbali sa bopp yaa ngi nii man xaw ma fu monsieur Kassé dem yow xamoo fu mu dem sama yaay Fatma Thiam ñëpp a ci yam boo demee sax guddi la jóg boo bañee wujju kay da ngay dugg. yow wax jooju pour lan nga koy wax. yaa ngi may gaañ ji. waaw yow monsieur Thiam yow lan la yow moo Thiam boo ko wujju pour lan nga koy wax yow laay waxal. xanaa ni doo leen dégg. Mounass yow mbaa jaam. yow même sama jaam te moo waxati Mounass dégg nga li ma la wax bu ma waxati waxu wujju dégg nga li ma la wax yow monsieur Thiam. tubaab mbaa jaam yow dégg nga ma tubaab. yow may ma sama jaam nga naan ma may Mounass côté ci bata yow may ma sama jaam dégg nga dama wujju de bëgguma wujju tey bëgguma wujju la yéen lan la loo leen bëgg tey. mais sama néeg nga néeg. waaye yow lu sama yoon sa néeg je m'en fous ci sa néeg laa bu ma waxati waxu wujju fa laa yem de. yaa ngi fi toog di ma yuux. dimbali ma waaye yow. yow lu sama yoon ci sa néeg lan moo ci sama yoon dimbali ma bu ma waxati waxu wujju yow la la ma leen de dimbali ma moo jaam ba ma ak waxu wujju yéen waxu wujju tey waxu wujju suba par minute par semaine par jeex yéen la la. waaye yow ñu soog ngeen waaye lu la dal. dimbali ma la moo xam waxu wujju bi dégg nga li ma la wax fii ma leen de dimbali ma ak Mounass yow mën maa may sama jaam nga bu ma waxati waxu wujju de su ma xëy rek nga ne wujju tey wujju suba yéen lan la parce que yaa ku ma moytu wujju dinaa fi rey nit laa la wax waxu wujju laa nga de dégg bu leen ma wax waxu wujju bu ma ko kenn waxati la la wax dinaa fi rey nit lekk nit laa def ma ma kenn waxati waxu wujju rek ngeen xool waxu wujju tey bëggoo ma ko yéen lii la la kër goo xam ne ñëpp wujju mbedd mi wujju yéen loolu ma yéene wujju nii su xol mooy bëgg a dee xam ngeen ne neexul sama xol bi waaye foo dee jox ma iñaan bay bëgg a dee naa fi lekk nit dimbali leen ma may ma sama jaam wujju man fi mu nekk nii moo boobu mu ngi résonné sama bopp bi di métti sama bopp bi soo fay bëgg a dee. ba tey ma dellu si waat ci biir néegu sëy buñ ne néegu sëy nit ñi dañ koo structuré ba utal ko néegu biir nag
sutura moo tax ñuy wax moom la tubaab di wax chambre des parents. yow Fatma Thiam Fatma Thiam chambre à coucher pour lan la. chambre à coucher. waaw c'est intime. salon nag. salon pour gan la ak famille bi dajaloo fa. ngeen bàyyi man sama chambre à coucher bi dof bale di ci dugg toog ci sama kaw lal. lan tubaab toog ci sama kaw lal bi may sëy ak yow. mbilim lacc mu gedd mbilim lacc mu tas sëyam mbilim lacc mu fay ma fekk ko mu ne fa et puis elle se permet de me crier là-dessus quoi. chambre à coucher dafa intime. lal bi may tëdd ak sama soxna tu ne dois pas permettre à n'importe qui mu toog ci. lalu kuy sëy n'importe qui waru ci toog. déedéet mais loolu dara yaa nday néeg yaa nday la nekkoon xam naa dafaa dugg léegi rek kii yow. léegi nag yow sa chambre à coucher mënoo am fulla bu toll ni kenn war fa accéder et puis lal bi may tëdd ak yow jeeg yu bëree koy def seen sëy di yëngu rek. tubaab nekk fa woon de néeg yaay la nekkoon. sama yoon nekkul ci yaay yow yaay responsable bi. baaxul sax ci yow. bilaay dëgg la bilaay Thiam dëgg la waaye yaay tamit li mu nekk dëgg la ndax xale yu bari seen yaay yi lijjantuñu seen sëy dañ leen bàyyi ci li leen neex rek te sëy bu ko kilifa lijjantiwul mu yàqu. sama kër la ñuy jàngalaatee sëy ci sama biir chambre à coucher. jéeg yu bari seen yaay yi sëylootu leen. ñu way bacc leen ak seen yaay. ay xam nga lu ma leen di bëgg a yëgal yaa ak sama yaay yéen a ngi may bëggal lëjal yow. xoolal bul ma fontoo ñu wax nga naan ma sama yaay piti piteeg Sambata Njaay bu ma fontoo waa jëkkër sama waaye yow kii mer na ni jëkkër sama. buñ demee ba tuddee ko chambre des parents foofu ku fa war a am accès membre bu proche la war a nekk ci famille bi te am na ñenn ci membre yu proche yi ci famille bi soo leen bëggee duggal seen néegu biir sax ñoom dañuy bañ parce que dañuy jàpp ne du sutura kon jigéen ñi nañu bàyyi loolu xel góor ñi bàyyi ko xel néegu biir du ñëpp a fa war a dugg xale yi sax am na nuñ leen war a yaree nuñ fa war a duggee kon jigéen ñi nga xam ne ñoo am seen néegu biir bul bàyyi xarit mu ñëw yeb sa kaw lal ku dugg sa néegu biir dugg na ci sa sutura ndax bu ñu demee ba créer salon foofu nag gan bu ñëw foofu la war a yem kon jigéen ñiy sëy bàyyi leen xel ci seen néegu biir du ku ne rek nga yëkkati indi sa néegu biir. yaa nday Thiam dama la yàgg perturbé heure bu ma ñëwee rek toog rek jóg nga jox ma gëdd bi ma yàlla jox xooloo ci li ma mel. loolu ma war. jërëjëf Thiam sama nañ gën a. Thiam ku baax Thiam da ngaa baax. Thiam da ngaa baax mën a uf njaboot. yow yaa may wéttali. yal na nga gudd fan. min ñu bokk. yal na la yàlla sàmm Thiam. min waay. Thiam damaa xam ni ku mën a supporter ku mel ni Moodu ak Doucouré ni ñu lëjee bëri caprice lu ne ñu dugg fi xoolal Moodu exemple Moodu ak français yu dëng gëm koo gëmin boo xam ni heure bu toogee français lay làkk te français yoo xam ni boo ni woon bër xëy na dóor ko ci biir phrase ku ko liir daan. laay dëgg. nga mun rek. sama njaboot ngeen bokk. ku mel ni Doucouré ku ne xam na ni sama mbir doxul. lu ma dugg mu am problème lu ma yaakaar mu tas lu ma gént sax mu seey waaye yaa ndey Thiam man cat lu may doyee. Doucouré cat bàyyiwul kenn. déedéet yaa ndey Thiam laaj ma lu tax ma wax la loolu. cat bàyyiwul kenn. damaa xam ne cat buy topp xanaa que day topp koo xam ne am na oto wala mu am kër wala mu am ay bien lan la war a lekk ci man. aw ma dara lu may toppee lan la war a lekk ci man lan. Doucouré xanaa dégguñu yàlla cat bu rëy lu semmal. cat xam nga lu may toppee talent. talent kan daa bëgg lekk sama talent. waaw dama bàyyi ak moom. cat moom bu rëyul rek semmal. l'essentiel daal sonn naa trop yaa ndey Thiam sonn naa trop. waaye billahi boo guddul fan kenn du gudd fan. tey damaa am envie rek génne nekk sama dënn bi mu jeex maa ko yëg man Thiam ba xam nga ni maa ngi ibbi sama bët bi di la xool sa diggante ak tubaab gis naa la orientation bi jubbanti bi lu ne nga daj ko toggeel nii waroo lekkee nii lu ne yaa ngi koy daj ci moom te bu la neexoon ni juruma ko. dëgg la moom a war tubaab sëyam na la yàqu di dëng ma jubbanti ko. wallaahi man looloo ma war. xam nga ni xale yi il faut njàngale sëy démb. dëgg la bañ bàyyi sëy démb la seen sëy yi commencé yëngatu. loolu mooy doom boo ko jur tamit sa dooma ndax bu tukkee fekk beneen yaay mu mën koo uuf ni nga uufee doomu jàmbur. Thiam da ngay gudd fan. xam nga man Doucouré culture sama cosaan ñoo ma ñor. dama koo bëgg. ñoo ma ñor li. jotaay boo toog culture ngay wax. moom lay waxtaanee. cosaan rek. waaw or. waaw sol lu jub. sol lu jot. di wax lu baax. waaw waaye nag Thiam loo gis mën na ko formaliser. dama cee xalaat
am ci idée. idée la. buñ ko formaliser woon. xam ma dégg. def ko comme genre école de formation de mariage. du dox. yow loolu nga gis. waaw école de mariage. du ko loolu idée la de. waaw. du ko sa xel mi baax na foofu. yaa nday cam nag ñàkk naa waaye am na idée. idée la. loolu mën naa nekk. waaw man kay problème espace laa xalaat nañu am espace rek bu nu mën a defee suñuy cours. du ko kër gi yaatu la. bëggoon naa koo xale dama ragal. ragal. Mor Thiam. Mor Thiam ku yaayam. yaa nday Thiam. ku bëgg a def cours yi am école am. yaa nday Thiam. waa léegi nag. sama kër. waaye nag baa du xalaat ni du kuréel mi ci biir projet bi mu xañ ma ko mu siisu. yow moo dafa bëgg lu baax. moo su yëgee ni école formation pour mariage la. dañuy jàngale lu baax. culture ak cosaan. ak jubbanti xale yi. moo day kontaan moo ñu appuyé. dëgg la dëgg la loolu kay mettiwul yaa nday Thiam. bu ko defee nga gérer espace bi man ma gérer élèves yi. waaw foo ko bëggee rek. yaa nday Thiam fépp la ñu utiliser. parce que programme dañ koy teel a bind. waaw am ay këyit. bu ko defee këyit yu wóor nag. këyit yu wóor. yu état reconnaître. incha allah loolu dama koy dox. jeex xam nga école de mariage dafa yaatu. da ngay soxla dëbb. waaw jigéen buy sëy day dafa war a dëbb. buy dem marché nan la war a demee marché. buy togg nan la war a toggee. buy wax ak borom këram nan la war a wax ak moom. fóot ak yooyu. baat ak tontu gi. jigéen buy tontu. du ma ko bañee. damay tiit ci loolu. si am fit. yaa ngi ci am bëgguma jigéen bu am fit. maa la ko gën a bañ. jigéen bu yor jikkoy góor. lu waaye xam nga tontu. am fit di jaay sañ. waaye lii bu ñëwee ba école bi taxaw. ñun ñëpp la ñu jubbanti. ñëppay del démb fi ne wax démb mooy laay indi. waaw li may xëccee nii lan la. loolu def jàmm di laaj ñax jàmm la. waaw lan la yow Doucouré yow da nga may yàpp wala da ngay bëgg a dee wala lan la. Thiam lan laa def. xoolal nag yow yaa ngi bëgg a ëpp la. lan laa def. yow bàyyi kër yëpp ñëw ba sama kër di fi organiser lëmbal. kan yow. Thiam te nga wax astafurlaa. ci lan. man dinaa organiser lëmbal sa kër gi te yëgoo ko. yow mag nga waay bul fen. waaw du ma def loolu sa kër. yow la du man nga dama Thiam man la. c'est faux. c'est vrai. waxal dëgg. du man Thiam. ci loolu laay dox. Thiam yow xam nga Thiam dañuy mën a liggéey. ndax liggéey bi sax day yomb xam nga lu tax mu yomb. premier jour cours dama lay proposer. donc lu may proposer. lëmbal. lëmbal bu tooy xepp boo xam ne lëmbalu démb lay doon. talmat ak nokkos bu nu beexee xel ba mu wàcc ci suuf kenn sa gël borom tama ji wàccee nag rangoon gongo saan ñeñe. Dukku. ñeñe bu set wecc ñeñe. waa Dukku da nga choisir lëmbal ji. yaa nday Thiam lëmbal mu ëmb lépp ci jigéen. waaw yaa nday Thiam xanaa xamoo ni lëmbal tous les accessoires bu jigéen di soxla ci biir néegu sëyam jigéen da ko yor di lëmbalaale. par exemple booy lëmbal doo soxla fer. kay. booy lëmbal doo soxla sur nocc. beeco nag. booy lëmbal doo soxla cuuraay. wax nga dëgg Dukku. da ngay soxla hygiène. set surtout physique. waaw. ndax lëmbal bu amul physique am corps bu baax doo ko mën a def sa ndigg baax am tamit présence physique. surtout. sawar. njaxlaf. jigéen day am jikkoy dëmm di dugg fu ne. Dukku wax nga dëgg rek. du dëgg boobaa nag ñu lëmbal yeneen jours yi ñu xool leneen lu ñu proposé. da nga am expérience xaw ma. Woré boutique boo yegsee ci rez-de-chaussée bi ba fekk garniture yi jóge ci garniture yi dem ci qualité tissu brodé jeune fille yi ñoom ñëpp dañoo bëgg di ñëw Woré boutique xoolal ma xale yi ak ñoo bëgg la fa yaa lii ci Woré boutique ñu ñëw tànn seeni yëf Woré boutique lépp luy pirxe original am nañ ko ci njëkk yëpp loo am pirxe am na sax pirxe ba 1 million jëm kaw xoolal ma Eva mi ngi ci brocart yi de ba noppi xool soie yu rafet daal di ko ci teg soie de qualité supérieure soit booy wut ci àdduna bi ñëwal fii ci 2e étage bi waaye Woré boutique daa indi collection dàllu boppam boo xam ni dafa dem créer ko xoolal ma lii ci dàll ak saat 2e étage Woré boutique lépp luy yebbi lépp luy teral goro lépp luy xew mbokk yi xoolal ma voile brodé yi tissu pour homme bazin pièce par pièce fil à fil pièce par pièce ay pièces su Fatima yu dul jeex détail wala en gros ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. da nga am expérience xaw ma. yaa nday Thiam ñàkk naa de
waaye j'ai des idées am naa xel. am nga idée yu baax sax. macha allah Thiam jeex na. say démb ak culture jàngal ko xale yii. waaw ñu xam li ñuy fóot ak li ñuy togg ak ni ñuy raxasee ni ñuy sëy seen njëkk. bàyyi tontu. école bi jëm ci kanam lay def. yow saa yoo ñëwee indi idée. laay Thiam noonu nga ma neexee. bëgg a tekki rek Thiam. yàlla baax na. lu ne xalaat naa ko lu ne xalaat naa ko. ñëw de école bi bu ñu jàppee rek. maa ngi duñ ko mën a gérer. jeex na yaa nday Thiam nan doxal rek. waaw jërëjëf Thiam xam naa damay ñëw dugg waaye xam naa sa jikko da ngaa bëgg way dem. waaw ma ko bëgg de. bëgg naa la ñamal benn ba xam way wi di nga ko fàttali comme démb. demal ma ñëw demal ma xool. jarama mbay jaratuma. jarama mbay jaratuma. dëkk boo dem ña ngay jara. ku la nga xam li may yëngal nga dama ko defal. des na lu des. des na yaa day Thiam. xala leen yoonu Malawe. xala leen yoonu Malawe. jëlal. ma say baara say bu so. tey Thiam yaa bëgg culture. yàlla nga gudd fan. xaaral ma dem ci angle bi rek am ko ma gisante. doo jël gorge sax café doo ko def. café jël gorge doo ko dem nag yéen. xoolal waxal dëgg man amuma ci benn problème. bëgg naa lëmbal moo may daaneel. da nga bëgg lëmbal. torop da lay daaneel. waaw. dama ko bëgg. waaw. mais boo koy organiser nga wax ma ko. ma mën di ko fekkee. ak lëmbal laay war. léeg-léeg Fatma Thiam may ma ci biir néeg bi ma xalangu. du sama nopp yi di saxaar moom rek laay wër. da lay humilier ci biir néeg bi. laay lay la laa aw ma ci sago. man foo xotti di mel ni lu vibré. waaw bëgg lëmbal Thiam. torop mel nag surtout ñu def sër bu weex diigal ci ay fer. laay warale seeni tànk. Fatma Thiam léeg-léeg da koy def taxaw ci siis bi. yii ba nga koy wër. bëgg naa ko. Thiam maa ngi yow bokk na ko man li may wër ci jigéen mooy jigéen day am ay fourchette. leex am ay nombay baat. waaw kay. wa ilaa mu am ay joue. joue pour fóon la. bu réewee mu noox. yow da nga bëgg lu rafet. waaw dama koy wër. man nay sadik. nay iñaan. mën ko lay ñam. waaw man ni voilà na sadik. yow yaa bëgg lu baax. mais nag Fatma Thiam lii bu ma koy defal daf may fayeeku. di ma laaj ay ceeni or ak yooyu dafa xam ne dama ko bëgg. nga jox ko. waaw du dem na si sax un jour tuuti mu nangu ci këyitu kër gi. ndax naa ko koo tayle de. man tuuti benn bés ma jox ko këyitu kër gi. mën naa ci lu ne lëmbal. dama ko bëgg. yow la yaa ko organisé xam naa la. waaw maa organisé lëmb bi sax nag. waaw alors waaw xam nga rek Thiam. yaa ko organisé. waaye léegi xam nga nu ñuy def. dama lay bàyyi nga organiser ko mu mel ni neexuma te neex na ma. waaye nga wut ndox bu baax ci kër gi ma aménager ko jox la ko. waaw ngay heure famille ñu fay lëmbal. benn par benn. nga wut foo xam ne man dinaa jënd benn longueur. laqatu fenn di ko. longueur. ay jumelles waaw ay jumelles di leen jumelles. waaw di leen longueur. am naa ci benn. ma organiser ko ci biir kër gi lëmbal. ah oui. jeex na. waaw. doo ci feeñ. waaw très bien. nga sa xol sedd Thiam. waaw dinaa ko organiser. ci heure bu nooy nepp. waaw xam naa emploi du temps wu awa. waaw damay bàyyi ba mu jàngi. nga xam ni bu ma Fatma Thiam gisee ni neex na ma. te yeneen jigéen a ngi koy def. dina fiir di ma ko defal librement gratuitement. jeex na. waaw école de mariage bi. ci biir école bi. dañ ciy former wàlle lëmbal. très bien. waaw parce que jàngal nit ni ñuy sëyee. très bien. très bien bu ko defee ba jàngalaale lëmbal. waaw léegi nga ci gis sa bopp. waaw rey sa waay. ma ci gis sa bopp. waaw te dinaa la indil ay nit ñu duuf. lii nag bul indi femme yu xiif yooyu ah. xiif yi lan. mukk ay camion laa lay indil. waaw camion yoo xam ne bu ñu tàkkee ñëpp yëg. voilà mais sabar yi na wàcc na bee xeex. déedéet bugguma lool. waaw tama ji na bii xeex rot bugguma dégg teng rot tarang ragin tar sa mbax jëriñ. waaw mu wàcc cus ñës mooy ci kanam boo xale yi bu ñu sa lëxee mooy daaneel bi bu nee taran ragin tat sa mbax mbëlle waaw mbëlle ci kanam la mbëlle bu dee ñus ci ginnaaw la waaw loolu ci mais ñuus la wala ñuusa yaa ndax ni nga bëggee lëmbal. dama koo bëgg. ay kilifa yi. bu ma ci feeñ. incha allah. àdduna daal ku nekk lu lay daane. lëmbal. waaye xale de bu ñu wàccee seen ñaari tànk yi rek ba bii xëxal wàcce seen digg yi ba doxal ba wàccee nii ba ni taaraan
Fatma Thiam ngay doo inscrit suñu école bii école de mariage jàngale ni jàngalee sëy ñu am suñu këyit yu leer état reconnaître ñu ngay doo jàng. yaay danga am sa école di jàngale sëy nga baal ma bokk ma. yaa xam. yaay dangaa yaakaar ne man jongewu ma. man leeru ma. door nga sol xo ci ëkk lu neex. ma ni nga laaj sa doom Mor Thiam ba xam jonge naa am déet. am naa ay bët. sama jonge du ma jéeg boo xamante ni damay jël li ma war a utiliser ci sama jëkkër man ak moom mu nekk sutura ma di ko exposer ci biti man lu ma def man ak sama jëkkër la. beneen bi ci topp mooy ceeg yii nekk ni ci mbedd mi naan sama jëkkër lii dama koy defal lii man sër bii laay sol man nuisette bii man ni laa caaree cuuraay duñ ci ñeente. Fatma Thiam xam nga ñun jongewuñu. waaw ñun làmmiñ lañu am. kon xam nga ko baax na. ñun jàngalewuñu noonu. ñun dañuy jàngal ci wàllu ménage dañuy jàngale. nooy téye sa jëkkër nooy bale nooy raxaseeg nooy fóotee sëy yi léegi yi ak bu njëkk ba du doon benn am na xale yoo xam ne xamuñu ba léegi sax lu ñuy fóotee si seen jëkkër. ñun ñuy jàngal yoo xam ne suñu mënul lañu yor di ko jàngale xam nañ ko. waaw. yaay sa école bi xanaa daa manqué ay personnel. man maa ngi di bukkale. ah déedéet. maa ngi di maa xam ne bu ma la inscrire wul nga ma sama yaay soxor na. na waxuma ko mais maa ngi di bukkale maa ngi dugg rek. yaay da ngay jàngale. te ngaa rocc sa loxo nang. Fatma Thiam bàyyi sama école bii. ah yaay yow lii mosul nekk sa affaire xaw ma lan moo la ci xiir ba ngay ubbi ay école jàngale sëy. yow dangaa yëgul li xew. ubbi nga ko. waaw wutal kayit xajuma ci prison. muy benn ngay xaar. de deux. boo leen koy jàngale fii ci kër gi mën ngeen koo def nag amul problème man ferege ne ma ñeente. waaye Awa Thiam na jàngi wala ngeen bàyyi ba guddi mu tëdd. Awa Thiam sax dama koy inscrire ci école bi. amagul jëkkër. waaye dafa war a jàng ndax bu amee jëkkër. Awa jàngul de. ndax moom daa war a am jëkkër ëllëg sëy dama koy jàngal lu neex. bokkul dama koy jàngal. Awa bokkul xale la beneen bi mooy xam nga lu may bañ. kaay jàng nga ne ma jànguma may def samay cours ngay yërlu ak a xool boo waa dana soroxal. yaay teg beneen bi mooy sama école bii état def ko reconnaître bis bu ma toogee ba joxe samay diplôme. diplôme la. ministre de la femme ñëw ak ministre de la famille. président yónni ko mu ñëw yow moo tax man yow xamoo. waaye di nga xam ne Fatma Thiam maa garaaw. Fatma Thiam. ay yaay tey ngaa bàyyi sa njàngale bii. man këy lu leer laa am de. ay yaay bàyyi sa école bii. Fatma Thiam dama laa bàyyi sa ñaw bi. sama ñaw ban. bii ngay ñaw. ma bàyyi sama ñaw pour lan. man nag ma bàyyi sama njàngale pour lan. bul di jaw jàmm gën ay bul mer ba def lu ñaaw bul juum ba jël lo moomul wax lu dul dëgg baaxul. Modou. yow yàllaa nu boole te mënuma ci dara mënoo ci dara du dëgg. maa ngi tuub bu baax ci dérangement bi may def nii xam naa ne noobul nga te noobul kenn du ko déranger. langal nga say tànk di soulager wu. dama yoroon benn projet léegi projet bi ma bëggoon nga représentel ma comme genre cobaye xam nga cobaye bu ko defee yow yaay représenté comme jëkkëram bu ko defee bu ma jëfandikoo li may jëfandikoo ba pare per jom bi génn ma jox la sa wàll ku nekk dem loolu rek laa soxla sa avar rek laay déglu. mais oui du Corée. mais est-ce que avant de parler tu vas réfléchir. moo tax may wax muy xalaat man may xalaat di wax nii maa ngi xalaat kay. mais moi je suis une autorité. J'ai fait la France j'ai fait la Paris j'ai voyagé beaucoup de pays dans l'Afrique et dans le monde. Il faut me respecter. moo dama laa proposer rek. Il faut me respecter. mais je suis venu Sénégal pour faire mes séjours. mais ni nga def baaxul. moi je ne veux pas faire ça. Si tu veux un robot ou un mannequin, tu le cherches devant ailleurs. Mais moi, je ne suis pas comme ça. Non, mais fait que tu veux un cowboy, mais cherche des mannequins. Ou cherche un acteur qui peut le faire ça. Ou alors demande un cowboy. Je suis une autorité. Mais c'est n'importe quoi. Modou. Oui. maa ngi lay jégalu di la baal ak bu baax baal ma ak. Tu n'as aucun respect. Tu n'as aucun respect envers les gens. Modou. Oui. baal ma ak man maa yaatu ginnaaw rek mais projet bi man dong mën naa ko def. Mais fais-le. Fais-le. Tu peux le faire. Voilà.
C'est pas du tout normal. Allez, sors de la maison. Sortez. Il faut respecter les gens. Oui, oui. Qu'est-ce qui se passe? Oh, tu n'as aucun respect. body wuñu benn xeet wala waaso sama sant bi dëkkul fenn dëkkandoo jàmm jëgëne ndax mooy sa mbokka Modou nga baal ma ci woote bi maa ngi lay déranger dama doon def benn thèse waaw ci sama émission yeeg yooyu bëgg cee bind ay affaire góor yi ma leen di wër di leen laaj lu leen di daaneel ci jigéen ñi pour sama émission yeeg ci wut ci def benn synthèse may laaj góor gu ne lu la neex ci jigéen Modou lan moo la gën a neex ci jigéen. Oui, bon, il y en a trop parce que les femmes de Sénégalais, il y en a trop. Modou mën nga maa dimbali ngir yàlla ak yonent bi rek ak kóllëre gi ñu yàlla boole nga wax olof. D'accord. Bon, le 1, c'est la démarche. waaw doxin. Oui. waaw c'est doxin baax na waaw. La forme. Anse. On dirait la fesse. Waaw, fesse. Oui. waaw. Le 2, bon, le plan dans la affaire ici. Oui, le gros. Le bolos. Oui. Waaw, la anse fii lay ne la anse waaw. Et le regard de les Sénégalais parce que le regard des Sénégalais. Modou doo ma dimbali ngir yàlla rek nga ko olof. Maanaam seen regard dafa grave quoi. Waaw regard waaw. Oui, j'aime bien. Et le 4e, bon, c'est la... 3, non, je suis dans le 4. Et le 4, c'est la femme qui est en lourd. Oui, et qui fait le démarche. Oh, c'est trop. Ndeysaan. Xam nga Thiaga? Non, je ne connais pas Thiaga. Oui. Il habite où, Thiaga? Oui, Thiaga, oui. D'accord, ok. Waaw ak lan? Oh, le 5e, c'est l'affaire là. Qui fait ay fer. Qui fait qu'est-ce? waaw fer yi. Voilà. waaw ndeysaan Modou yow moom mu nga Thiaga de. Oui. C'est intéressant, les femmes sénégalaises sont... dëgg la waaye mu dooma wax si ban moo la ci neex ci yooyu. Oh, bi ma si neex, est-ce que mën naa la ko wax? Lu tax? Non, parce que c'est un secret pour moi. waaye wax ma rek dama koy bind sama digganteeg la ak yow am naa benn sax man tamit góor boo gis am na benn wax ma rek. C'est sûr? waaw. Bon, il faut que tu gardes mon secret. waaye yow wax ma sa secret du tax ma jël ko di man am naa sama secret man tamit mais damay enquête wax ma rek du ma ko wax. Trait de cravache. Trait de cravache. Oui, trait de cravache. waaye trait de cravache fu muy nekk ci jigéen. Mais trait de cravache, on dit en wolof réew. Réew. Oui. yow réew da laa neex. S'il y a un lourd qui a un réew, mais oh c'est trop. waaw ranja contemporaire yi. yow yooyu ngay wër. Oui. Réew ku réew. ay réew. Oui. Moi j'aime beaucoup le réew. yow da ngaa bëgg réew. Oui, j'aime bien le réew. J'aime bien ça là. réew daal yow moo la neex. Bien sûr, oui. jërëjëf. kon ma bindal la réew. Réew. waaw. waaye ma laajaat la. yow bala réew neexee lu tax takkoo jabar fii ci Sénégal. Non, moo bàyyi noonu après dinaa la expliquer. Non, bàyyi noonu. waaw. Merci. foo fekk tubéy ji day xumb rek. maa ne dëkk mu njëkk a jàpp ba bala. mu naan réew. waaye baax na buñ ko xeebal mbëggee la. ku nekk ak la saf rek. loolu ci jigéen la bokk di. am na góor ñu muy daaneel. ñii fer. ñii doxin bi. ñii yu sew ñii ñu pataani ñii ñu dugub doom. am na sax ñu bëgg jigéen ñu fange. am na ñu fange di daaneel. man maa ngi nii lëmbal di ma daaneel. waaw. du ko re ñus. moo du réew. ma laaj keneen rek. am na ñoo xam ne sax ay poqataan ñii ay. tey góor. waaw baal ma bindal ko réew rek. réew tamit baax na baal ma bind ko. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service da ngay fóot léegi mu waw léegi.
Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja. Ba tax na